سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله دونغونغي بوف دي الوان عند غرف لقفة مار وبلكم مانغا سيني تي بول نيق سن بي بول كو خوليني ممل يجي كونغير نيغا مل ممداتي لم تياي فوت rahas ko fat ko señ be kep ku tew sa bis bi yalna la gis ci batin ngaduy ko mod ya bam fes sa barke o serin be balum song dan ko te ku ko song dano lu mebet mu soti sa barke yow serin be mbokki senegal mbokki adina mbokki julit yi talibé cheikh mohammed kunté fu way manane ñu ngi lay wo ci bis bu tedd bi di gudd cheikh bu dinis fu charban naga xamanteni ñi ngi jëlé ndigal li ci ki nga xamanteni moy cheikh sidi ahmadou bekkay ibn cheikh al bekkay ibn cheikh abou mohammed ibn cheikh al bunama mi khalifatul am li tariqati al qadriyati al bekkayati al bunamiya buñu wacce kamili def ay waxtaan nga xamanteni dañuy jang ñaanu nisfu sha'ban ci guddigi ñu fananeen tag yoonu ci allah mohammed sallallahu alaihi wasallam ñaan nañ ko serigne bi ci yermande bu mu am ci njabotam mu may ñu ko waye kuy ñew na nga samonté ak mesure barrière fu way mëna nek woté bago bu ko kenn manké.